conférence alquran nekk lu rëy lool ci taalibe yi boo gisee mbégte ju ñuy am seen kanam jour bile nekk seen jouru conférence alquranul karim ko si gis rek mbégte ngay njëkk a gis ci kanamam daara Jannatul Firdawsi bu leen fàtte nag di abonné ci seen bi di Mahmoud TV ndax saa su nekk suñu programme ngeen mën ko dégtal. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuh sëñ bi maa ngi leen di nuyu baax yéen itam di leen ziar di leen dox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen ñaanal yokk ba yëg ko fii daara ji mooy daaray Firdawsi daara soppi sax Mourtala Mbàkke nag ñoom ñoo ko jiite waaye daara ji amul murit amul tijaan amul xaadir ñëpp ci biir ndax suñu sëriñ bu tedd muy Cheikh Mourtala Mbàkke nee na bu kenn xaajale chrétien bi tax su ñëwee su bëggee bokk na bokk loolu nag la ñuy doxal ñu def ko social nag social lañ def daara ji waaw mbana yi day bañ koy commencement benn mbana lañ daan def léegi nag tey ji togg nañ juróom benni mbana ak benn cinu soos at bu jot day yokk loolu la ñuy doxal noonu ci daara ji at bu jot ñu yokk ñaari mbana wala benn mbana ndax mbooloo mi moo wane noonu ndax nit ñi yërmande la ñuy xool te yërmande moo fi nekk ak dëgg loolu nu sëñ bi sant moom la ñuy doxal moo tax nag at mu jot daara ji yokk waaw ñooñu ba boon ñu tëdd nelaw ndax ñu doon xeex yonente bi ba léegi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñu ngi fi duñu tàyyi duñu xaddi waaye lu mën a doon duñu mës a am ndam duñu mës a am ndam ci kaw jullit yi daara yi ak daayira yi képp ku leen di xeex ku nekk yow da ngaa xamul ndax daara mooy defar mag mooy defar ndaw boo amee sa xale bu të yóbbu ko daara wala nga yóbbu ko daayira day defaru ñun loolu lañ fi nekkee waaw waaw xale yi ñu ngi leen di yar bu baax ndax bañ na ko bu ñëwee daayira suñ demee ci suñu sëriñ da leen naan bala ma kenn topp na nga topp sa ndey ak sa baay na kenn ku nekk na ngay julli ak di woor na ngay topp li nga xam ne moom la yàlla wax léegi xale boo xam ne bii sol nga suñu déguisement wala nga bokk suñu daayira baye boon ñu jur la bay mu ñàkk laa jur fu la fekk ngay nekk ngay def loo xam ne dëgg du yoon bañuñu ci dara dañu jaayante yow ba nga tegu ci raay bi waaw waaw xanaa di leen ñaan rek ñu gën a góorgóorlu gën a dëgërlu gën a jàpp ci xale yi ndax xale yi ñoom ñooy suñu yaakaar tey mooy suñu yaakaar ëllëg waajur woo gis doomam la yaakaar doom joo gis waajur la yaakaar kon nag doom yi yàlla nañ tegu ci raay bi nañ te jàpp ci xale yi buñ ci bañ dara suñu jàppee ci xale yi suñuy waajur lañu suñuy borom kër lañu jàppale ndax borom kër yi mënuñoo xëy di wuti dépense xëy nekk ci xale yi kon ñi nekk ci kër gi ñooy jàpp ci xale yi jàppale waajur yi duñ ci bañ dara waaw amin xanaa bon volonté yi ñi nga xam ne ñoo yor xaalis yi ñu gën a dimbale daayira yi ak daayira yi ndax dërëm bi moom soo ko yoree boo ko deful fu neex yàlla def ko fi naqar yàlla te dërëm boo yor yam na xëy am foo ko dugal di nga ko leeral kon dërëm boo dugal ci daayira wala daara boobu daayira di yàqoo ko daara yi nag ñoom foo leen fekk ñoom nit ñi li nga waxoon léegi dañ leen di xeex moom ba tey ñu ngi leen di xeex ndax kenn nga bëggul ay millions yóbbu ko ci daara yi wala ci daayira yi amul waaye tey bu musiciens yi tëggoon tey ñu yóbbu xaalis yi foofu mais bu daara yi wootee ay juróomi dërëm lañ koy yóbbu ak ñaar fukki dërëm waaye ñu ngi sant yàlla bu baax nag di góorgóor duñu mës a arrière waaw kon maa ngi sant mbooloo mi baax maa ngi sant mbooloo mi topp sama ginnaaw yëpp di ñaanal ak Jóob Ale Sow yal na yàlla guddal fanam ak mbooloo mi topp ci moom di ñaanal soxna Fayla Jóob mi topp ci man ak mbooloo mi topp ci ñoom di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaanal nag waajuri élèves yi ndax daayira bu eggee fii waajuri élèves yi la ndax kenn ku ne bu téye woon sa doom doo mën a taxawal lii kon ñu ngi ñaanal waajuri élèves yi jàmm ak tawfeex yal na leen ko yàlla defal at ci barke sëñ Gaawaan ci barke maam Cheikh Anta min yaakaar ci barke sëñ Tàkko Mourtala yal nañu yàlla dolli jàmm yal nañu yàlla musal seytaane làqalu cet làmmañ balaa bët waay
ñu ngi gërëm suñu aale saw bu baax a baax di ko sant suñu jëwriñ ndax lépp moom la lu fi am aale saw a tax man musuma bokk daayira wante bu ma gisee daayira bu Kër Mbaye Fall bi dox laa ci laa bokk Grand Médine laa nekkoon bokk ci benn daayira bi ñuy wax ñu minul baaxul xaddim ci laa bokkoon wante bu ma ñibbisee fii la ma seen aale saw formé ci daayira ma bokk ak ñoom ñu def ma jëwriñ comme ñoom may ànd ak ñoom di liggéey bi ak sama yaay ko jabam yi ak yaay Faale Diop ñoom ñu ngi jàppale ci liggéey bi di liggéeyal Serigne Touba di liggéeyal maam Cheikh Anta di liggéeyal Serigne Tako Mourtala dëkk bi jàmm rek a fi am man moom dama nit koo xam ne ñëpp ma bëgg Kër Mbaye Fall dañ maa bëgg waa Kamb lu wax lu am ñu wala dara xew ñu ne wool Njaayee mën a loolu ñu wooma ma ñëw jàppale leen te yàlla tax ndax ñoom dañoo ma bëggal seen bopp ñoom waa Kamb wax dëgg yàlla waaw mag ñeeg ilimaan yeeg ñëpp maa ngi leen di gërëm ba ci imam Kelli Baye Bada Ndiaye ñoom ak ñëpp samay nit lañ ndax lu am Njaay la ñuy woo yal na leen yàlla ak Serigne Touba dimbale yàlla lafal ñu cat ak làmmañ bët bu aay yàlla saxal ñu ci daayira bi di ñaanal Serigne Tako Mourtala mu yàgg fi te wér Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ak sunu Serigne suñu Mourtada Touré yàlla saxal ko fi moom yàggal ko fi ak mboolem jullit yàlla defal ñu jàmm àddina ak àllaaxira daayira bi jëm ca kanam yàlla gën koo yokk ci barke Serigne Touba ci daraje xasaay di ci barke lam yeddu bil Moustapha Mouhamad yi siral wa jahran sil bara yaa samadi jërë ngeen jëf yéen kontaan nañ ci yow ndax bu la neexoon toog sa kër ne woon yooyu sama yoon newu ci ndax lii rek mooy l'islam ñëpp ko bokk amul murit ba amul tijaan ba amul xaalis ba ñun ñëpp benn bopp lañ ñun jullit dañoo war a bëggante soppante wóolante lu am sa morom jàpp ci te yàlla rek tax man day liggéeyal Serigne Touba laa xam ak ko am xew wala dara ba mu wooye ma jàppale te yàlla rek tax barke Serigne Touba bëgguma yëfi kenn damay def rek te yàlla tax dëkk bi moom loolu lañ ma xamee ci barke Serigne Gaawaan yàlla ñu yàlla dimbale ci barke